أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين يا بر يا لطيف يا محافي يا من له أمر الورى يا سافي أنزل شفاءك مكان الداء ولا تعاملنا بالابتلاء mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki daaray jaar-jaari mag ñi seen mbokkum taalibe Abdul Hakim Ndour moo dellu si waat ak yéen ci jotaay yi nga xam ni baaxoon nañ koo ànd mu jëm ci dundug mag ñi rawatina mag ñi nga xam ne ñoo toppoon Serigne Touba ñu tàmbali woon ab jotaay ak yéen doon ci fàttaliku sunu jàmbaar ji nga xam ne mooy maam Thierno Ibrahima Fati tey nu war a ñëw ci suñu ñeenteelu jotaay war a waxtaan ci maam Thierno nim daan tërbiya mbooloo mi Serigne Touba boole loon wala maam Thierno nim daan yare taalibe yi nekkoon ci ak kipaaram mu mel ni kon maam Thierno li Serigne Touba def ci moom dafa taxawoon temm ci def ko ci mboolem ñu ko Serigne Touba booleen tërbiye nag mas nañu dégg ci Serigne Saliou Mbacké radiyallahu ta'ala anhu mu ni dafa mas a am ku ñëw ci Serigne Touba ni ko Mbacké dama bëgg ku ma defar Serigne Touba ni ko defar taqoo la laaj te amatuma jot gi daal di ni ko nag demal ca Balla Faali Jeng moom defar naa ko demal ca moom mu defar la loolu kon liñ ciy jànge mooy li Serigne Touba bëggoon mooy ku mu taxool ba noppi ci yow nga samp ay barab di fa defar aw nit loolu moo doon bëgg-bëggu Serigne Touba bu ñu seetloo maam Cheikh Anta Serigne Touba daana yebal mbooloo ci moom ngir lam def ca moom mu mën ko def ca ñoom maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Touba daana yebal mbooloo ca moom ngir la Serigne Touba def ca moom mu mën ko def ca ñoom Serigne ma jëmbu si la Serigne Touba daana yebal mbooloo ca moom ngir la Serigne Touba def ca moom mu mën ko def ca ñoom mboolem mag ñi toppoon Serigne Touba ñëpp nag loolu la Serigne Touba jëflanteeg ñoom moo waral seen taalibe yi ñu am Serigne Touba itam daan ko def ci defin woo xam ni kenn ku ne da daan seet ña dëppoog yow mu boole la ak ñoom wax nañ ni li ëppoon ci séeréel si daan jébbalu ci Serigne Touba ci sëñ ma jëmbu sule li leen daan yebal naka noonu itam mboolem ceddo yi daan jébbalu ci Serigne Touba ci Cheikh Ibrahima Fall la leen daan yebal kon loolu wane na ni sëñ bi la ko yitteeloon mooy defar aw nit tas leen ci àdduna bi kenn ku ne fa nga nekk nga di fa defar mbooloo bu yàggee rek àdduna bi li ëpp ci nit ñi dañuy baax maam Thierno Ibrahima Fati nag mboolem ñi nekkoon ci moom fa ko Serigne Touba jaarale woon foofa rek la maam Thierno jaarale woon mbooloom mi ko toppoon Serigne Basiru doomam wax na ni Serigne Paate Sall mi jiite woon tool ya nee na ko ay toni ton lañ daan bay waaye bu ñoree duñ ci lekk ak njabootam du ca lekk lépp da koy dajale moom maam Thierno yët ko Serigne Touba te ci biir acteur bi am moom maam Thierno bu waxtu julli masaana jot mboolem dongo yi ne ci tool bi liggéey yépp wala daara ji
da leen di digal ñu dem jaamu ji yàlla te daawul nangu itam kenn koo xam ni di nga taxawal ak jaamu yàlla lu dul ni dangaa ànd ak laab bu mat sëkk ci boo waree jàpp mbaa boo waree def leneen luy waral nga mën a am ak laab. bokk na ci ay aadam itam bu timis masaana jot daana dajale ci dong yi lenn ci dong yi di leen jàngaloo ay xasiida na ko Sëñ Tuubaa daan defee muy njàngum yëkkati. loolu dafa bokkoon ci aada yi Sëñ Tuubaa yare woon mag ñi. mu mel ni ku mel ni Sëriñ Saalihu Mbàkke radiyallahu anhu yàlla na yàlla yokk ay leeram loolu gën naa feeñaat ci ak dundam moom mi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa rafaatal ak tërbiya. kon maam Cerno noonu la doon yaree dong yi mu àndaloon. boo xamee ni timis gi maase na mu di leen yëkkati loo xasida naka noonu itam bu njël masaana jot day yee dong yépp jiital leen ca tool ya. te booba wax nañ ni daara ji mbooloo ma fa nekkoon ëpp na 300 dongo nga xam ne Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ wax na ca téeram boobu ni am na taalibe bu ñuy wax Moor Anta Silla dafa amoon ay góom ba tax bu ñuy jàpp moom du mën a jàpp day tiim waaye keroog ba ko maam Cerno yëgee keroog ba maam Cerno gisee muy tiim mu laaj ko ana lu waral ngay tiim mu laaral ko ni ko damaa am ay góom maam Cerno ni ko deel jàpp loolu saytaane rek la. nga xool kon googu farlu ci diine googu ragal yàlla gu mat sëkk ba àgg ci bàyyi yi nga xam ne dañ ko yolomal ci kii loru nga sag teengal àgg ci wattandiku yooyu yépp ngir yarub Sëriñ Tuubaa bu nekk ci moom. nga xam ne loolu ma ngi ko donne ca magam ju baax jooje nga xam ni Sëriñ Tuubaa daana ni ko Cheikh Mamadou Bachir nettalee daana am ak taab gi metti lool waaye bu waxtu jaamu yàlla jotee bu Sëñ Tuubaa dee jàpp da koy bomb di ko raxas ba fi mu doon jàppoo bu noppee deret a koy wër waaye mboolem yooyu ñu yolomal musta tax mukk Sëriñ Tuubaa woyefal ak jaamu yàlla diggam ak boromam. loolu nag la def ci maam Cerno ba waxuma maam Cerno waaye mboolem ñi maam Cerno yaral boppam amu ci kenn ku masa ñime taxawal ak jaamu yàlla te jiitaloo ak njàpp. mu leen daan yar kon moom maam Cerno ci sàmm daan yar taalibe yi ci moytu yëfi jàmbur nga xam ne Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ nee na am na bis kenn ci waa këram ci njabootam tàgg ko moom maam Cerno ngir war a wëri taalibe yi ni ko kilifa yi baaxoo defe waaye yóbbal ba ko maam Cerno jox mooy def ni ko lu mu yàgg boo demee bu laaj kenn alalam ndax loo laaj nit ba mu jox la ko bu ëllëgatee da nga ko delloo te su boobaa yomal xiyaam delloo ko di yomb. kon fii la maam Cerno nekkoon fii la tegoon mbooloo mi ko Sëriñ Tuubaa boole loon. mu daan leen yar ci njàmbaar daan leen yar ci ak dëggu daan leen yar ci ñime coono. te xam ngeen ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ak njàmbaar lu saf yàlla la doonte jàmbaar bu jëm ci rey jàng. inna allaha yuhibbu sajaata walaw ala xatli ayatin. loolu nag waraloon na maam Cerno fonkoon lool ak njàmbaar fonkoon itam yëfi jàmmaarloo ak lépp lu koy màndargaal lu mel ni fital ak ya demee ni ñoom. moo tax moom la Sëñ Musaa Ka di wax ni fu mas a toog yaari ngémmiñ ya dar ko ak yaari ndaama ya ca poos yi wër ko buy julli iit fital ya daal di tàkk muy sànni jàkk wa di dox ba àgg. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana soññee ci mën a fit ba àgg na ci daan wax ni ku mën a jam ba noppi bàyyiwaat ko bokkul ci nun man alima ramya summa tarakahu fa laysa minna rawahu Muslim.
daan wax ni itam lépp loo xam ni nit da cay fo maanaam loola caaxaan la ba mu des fo ci fitt ak fo ci fas maanaam di ko tàggat ak di ci tàggatu ak lu mel ni foo ak sa soxna nee na yooyu moom bokkul ci fo nee na ci dëgg la bokk kullu shay'in yal'u bihi rajulu batilun ila ramyuhu bi qawsihi wa taadibuhu fa farasuhu wa mulaabatuhu ahluhu fa innahu min alxaq romb na bis itam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay gaay ñuy fitt mu ni leen fitt leen bu baax yéen sëti Ismaayil yi seen maam ab fittkat la woon kon lii moo sabab fital di aada fa Daarul Muxti waaye nag di sunna su wér ci diine maam Cerno wutoon ñuy jàngale ci daara ji bokk na ci ñooñee ku ñuy wax sëriñ Soose Njaay sëñ Muudu Jaane sëñ Abdou Karim Lo sëñ Saïd Jaane sëñ Momar Dem sëñ Momar Ka ak Muudu Muxtaar Jóob sëñ Cheikh Touré sëñ Momar Ñang sëñ Momar Marem ak ku ñuy wax sëñ Ibrahima ñoo ñëpp mu tànnoon leen samp leen ñu doon ay kàngam ci daara ji kenn ku ci nekk sa yitte jëpp mooy di jàngale wutoon itam barab boo xam ni guddi gu ne muy guddi altine gu ne ak guddi ajjuma gu ne dees fay fanaanee jàng xasida ba bët set nga xam ne ba fii may wax ak yow loolu dafa sax Daarul Muxti te aada jooju maam Cerno Ibrahima Faati moo ko fa saxaloon loolu kon di wane ni li ko Serigne Touba bàyyee woon xam na ko fa ko Serigne Touba jaarale woon itam mboolem ñim àndaloon fa la leen maam Cerno jaarale te loolu biir bi mu ànd ak Serigne Touba ci loolu la ma sa nekk maam Cerno ni mu sëse woon ci Serigne Touba ak lim ko xamaloon ak fi mu ko féete woon kenn ku ko féete Serigne Touba amul boo déggee Sëriñ Musaa Ka naan soo xalemee at ma Sëriñ Tuubaa demee te kenn xamul fu mu jëm ci réew mi moo ñu ne ngir tàgguwul kenn ku dul maam Cerno te moom du feeñal mbóot li tax mu raw ni Sëriñ bu sobe daal di bind leetar yónnee ko Cheikh Sidiye moo am tiital leetar ba dem fekkul fa Sayxu Bamba waa Mbakke ak Mbuso ba ñëpp yi bamb jaaxle Cheikh Bamba dox Jolof di wéy ba waalo ñu naa ko doomi asta waalo ba mu demee borom bu mujj yënde maam Ibra Njaay la gis mu naan ba mandi ci leeri suñu borom Cheikh Bamba romb ko fa wéy gàbbu ci le alhaaji Malick Si la fa gis muy jàngale ba mu nuyoog alhaaji waxtil asri la ko ni santal biñ dajee fil asri alhamdulillahi lisi axrajana min sulumaatihi li nuurihi huna ba bët setee la Bamba xëy wàññeeku dellu si Tuuba Mbàkke gépp ñee ko inna allazi amarani bil masha huwa allazi amarani bi rujuha wax nañu bisu keroog la Bamba ñaax maam Cerno yowmal qiyaamati ràmmul bii xarbu keroog la naa Cerno ràmmul ahlul barri su ma demee géej ba ñëw man Serigne Touba ràmm ahlul bahri kon loolu wane na ni maam Cerno diggam ak Serigne Touba diggante bu yàgg la mu ànd ak moom àndin woowu namte ci moom jikko yu bari ak melokaan yu bari yoo xam ne waral na mboolem ñi ko Serigne Touba boole loon fa ko Serigne Touba jaarale woon fa la maam Cerno jaarale mboolem ku mas a jaar ci ay loxom mboolem ku mas a jaar ak kippaaram mboolem dongo buñ ko mas a jox mooy alquran xam-xam nangoo liggéey nangoo jàng xasida Serigne Touba yi loolu ci la nekk ba yàlla defal dogal ci ay dogalam ñu bare bari génne ci daaraam ñoo xam ne xam naa ni waxtu bi mooy xaw a xat waaye dañuy taxalu foofu rek insha allahu yeneen jotaay yi ñëwaat ñu mën a yeggale ci mbooloo moomu génn ci ay loxoom ñoom ñëpp defaru Sëñ Touba nekk ci ñoom te loolu mooy li ko Sëñ Touba santoon
seen mbokkum taalibe Abdul Hakim ngir moo ko àndoon ak yéen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.